muy sport la ñuy daaneel rek muy ki ñuy wax la dëgër 2 moom nag mën naa dañ ko jàpp si mbirum faux visa yi nga xamante ni ñu ko doon defal ñu jàpp ko nag daan ko daan di metti. mais loolu dafa am lu ma si jàngat lan moo waral xanaa ñoom fayeeku woon 80 millions wala 100 millions mais loolu ay wala ay dóor la mais est-ce que man mun ma fexe di fayeeku ay 80 millions 100 millions ah ngay dem ci dugg si ay tarif ka ay visa ay yooyu mais xanaa da ngaa doylewul wala yow dañ laa fayul wala yow xaalis ba da nga ko caaxaane wala xaalis ba da nga ko def li gis nga mbër ak artiste ak théâtre kii joué théâtre kat ak film ñoo yam lépp loo xam ne wusin na la fexe nga investir la boo ko si investir pertement ngay doon wala nga wuti seen Ablaye Faye mu jox la secret milliardaire nga am alal nga xam ne dootoo am dem dugg si yenn caaxaan yi parce que léegi li ngay gis ay artistes yoo xam ne dañu yoroon yorutul artiste boo xam ne day feebar du am lu mu fajoo mu ngi fi mbër bu feebar du faju ah kii théâtre du liyee du ba si da ngay gis artiste boo xam day dem ba am xanaa mu nekk artiste bu yàlla dimbali mooy koo xam ne ko jamono toll nag boo xoolee gu mel ni Youssou Ndour kooku moom yàlla teral na ko ne mel ni ki nga xam ne mooy Wally Seck yàlla teral na ko tax boo xoolee ñoom ñaar ñoo nekk ñi nga xam ne ak Baaba Maal ñi nga xam ne ñoo gën a réussir si àdduna bi te ñoon ma leer na ma bàyyiwuñu seen bopp ñoo gën a gëm sëriñ parce que ñeneen ñi duñu gëm sëriñ te jamono toll ko gëmul sëriñ da ngay perte kenn waxuloo bu jaamul kenn wax dañ la wax jaamul yàlla nga jaamu yàlla yeneen bi ko topp si ak sa ñaar waajur mais il faut nga boole si ñaan réew mii Afrique foo mën a doon boo boolu ay ñaan doo dem parce que loolu dafa bokk si ñun kon ku nekk war nga wuti ñaan. soo bëriwul gars yi bëri dal sa kaw. waaw. waaw nga bëri. loolu la il faut mu leer. kon il faut ku ne wuti leen alal. Seex Béthio lu tax mu neex ma wuti leen alal pour nga mën a dimbali taalibe Sëñ Tuubaa yi pour nga mën a def màggal yi pour nga mën a def xoolal tijaan yeeg laay yi wuti leen alal. nga xam ni jour màggal wala jour gàmm nga defal sa sëriñ ba mu kontaan. wuti leen alal moo koy def. ku amul alal doo ko def wuti leen alal. wuti leen alal. parce que alal mooy lijjanti lépp. réew mi boo amul alal doo dem réew mi boo amul alal kenn du la respecté. kon daal sëñ Ablaye Faye Mara. pare na tey. def ñëpp milliardaire. parce que damaa gëm ni. alal mooy doxal lépp. damaa gëm ni alal mooy doxal lépp te alal boo ko amul doo mun a gàmm sa gàmm du neex. mais bis boo amee alal sa gàmm dina neex ba nga bari mbooloo ba ñoom di sant. yàlla bind na si tiyaaba. mooy màggal ki nga taal bi Sëñ Tuubaa warul ñàkk alal. parce que chaque jour dafa war a màggal berne yi di dem te loolu milliard noo koy def te wutilee ay milliards. kon tey fi ñuy tëjee rek. mooy sëñ Ablaye Faye ndax pare na tey bu jàppale ak ki la nga xam ne moom moo di la dageer ci lii la nga xam ne guute gi mu xam ne dugg na ci. buñ ma woowee. ma fay ko 20 millions yi. mu génn. buñ la woowul. du ma koy fayee il faut nu woo ma fayee leen ko. buñ la woowee rek. ma fayee leen ko. suba buñ la woowee nga fay. suba buñ ma woowee ma ñëw fayal ko. kon déglu ngeen bu baax. buñ ma woowee ma fayee ko te incha allah rabbi buñ ma woowee. dinaa woo ba kilifa bu mag. pour ma génne ko foofu ma fayal ko ma génne ko foofu. loolu neex waaw loolu foofu laa mën a yem nag parce que am naa cër ci réew mi. kon réew mi am naa si cër te dañ maa respecté. te boo xoolee sax Sonko si boppam. ba si Jomaay dañ maa respecté. parce que réew mi amul kenn ku fi nekk président te doo ma respecté. parce que damaa bokk si réew mi te damay def ay jëf yu rafet. di jël alal bi di ko def si réew mi. di jël teraanga di ko def si réew mi kon dañ may respecté dañ may fonk te man it am naa fa ay kilifa yu mag yoo am ne lu ma soxla dañ ma koy defal. waaw social bi naan su ñëpp laa ko yamale. macha allah macha allah sëriñ Ablaye Faye kàddu gi am na solo bu baax a baax daanaka nag waxtu bi jeex na xam naa rek li ñu def lu nag bàyyi la nga tàggoo mbokk yi nga xam ne doon si daal. waaw li may tàggatoo mooy réew mi nañu yàlla may nu jàmm. yàlla may nu jàmm may nu salaam may nu teraanga yu bari may nu wërsëg ak jàmm ak xéewal yàlla yaatal suñu lépp ba seen liggéey télé yi seen télé yi mu dem ba nekk ay télé barke Seydina Mohamed wasalaam.